internet bi waaw ñu ngi gis chef de quartier bu Fann Ok ak waa jàkka ji ñu ngi ni dugg di leen masawu chef de quartier bi jiite ak imam ñu ngi ni di leen masawu ñoo ko gisanoon di métti na trop nag c'est émouvant. sa sant waaw kër gi kat dama fee ne ma ndax maam laa fi bàyyi laa fi lépp laa fi di chef de quartier aussi waaw ñu ngi tam ñoo nekkoon seen maam waaw lu ne mas na fee nekk waaye jàmm ak salaam rek lañ mës a dégg lii nag bu amee itam ñu xam ne rek yàlla moo ko def mu ko kenn teg kenn ku dul yàlla yàlla mooy def mooy dindi situation fondation àdduna yëpp na mooy muñ soo muñee yàlla faj saa waaye leen loo def du muñ juum ko ndigal nag mooy buur mu ne defal lii nga def ko bu normalee xayrun bu dee neneen tam xayrun yàlla moo ko fi teg leen fi li may digal ñëpp daal yu muñ yàlla xool muñ te ànd ak seen sago sama borom defal leen lu gën lii ñaan ci jaay Rasulullah sallallahu loolu mooy suma xalaat. waaw tey ñu gisoon la fii ci kër Gningue nga leen di soutenir tey lu doonoon sa tànk fi. waaw kooku depuis mag ñi la ndax kii nga xam ni mooy góor gi Ablaye Gningue moo jur Ibra Gningue bi ñuy wax Papa Gningue nekkoon fii ñu jàkkaarloo ay kër bu ñu musaan am ay jafe-jafe sama papa Mbaye Faye gannaaw bi mag ñi dem sama papa moom moo leen doon arrangé di leen jàppale di waxtaan ak ñoom waaye Papa Gningue nekk koo xam ne nii lépp lu mu am jox na ko ndeyam jox na ko baayam moom moo leen yoroon ndax kër gi daanaka moom mooy góor ci kër gi lépp lu mu liggéey lépp lu mu amoon jox na ko baayam ba baayam may ko am parti boo xam ne may na ko sax ci kër gi waaye yàlla dogal tamit mu nekk ak ay doomu baayam yi tamit daal di man ko dem jaay kër gi xëy na liñ ko jaayee par rapport li kër gi di jar à Fann Ok néew na daal ndax li ñuy déclaré ni moom lañ ko jaayee te moom jëlul paaram moom gisul xaalis kon moom jaayul te ñaari famille la gis ngeen mur bi ni ñu ko séparé dañ ko séparé ba mu ñëw nii mais seen benn doomu baay bi nga xam ni moom moo ci nekkoon moo dem sës fële moo tax jotul woon a àgg kooku tam dem ànd ak ay doomu baayam ñu daal di taxaw ñu ne ñoom ñu ñëw dem jaay kër gi ñu nga nag ay jigéen la am moo fi nekk waaw papam nag kii gi nga xam ni moom la ko mayoon signature yi mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon chef de quartier ba Alaaji Doore Mbeng laata chef de quartier jiite di ñëw imam Ngala Diagne Alaaji Matar Joxaani kilifa yëpp signé woon nañu kayit gi nga xam ne nii moom la ko bàyyam mayoon waaye nag bàyyam dafa gaañu si diggante bi moo tax jotuñu woon légaliser mais signature boobu am na moom nag topp na baayam topp na ndeyam lépp lu mu liggéey am ko moom jox na leen ko moom nag moom mi ngi toog gisul xaalis déggul xaalis ñu ne nag na nga génn kooku nag dafay daal di xaw a metti nag. Njoon laa tudd. problème bi lu ko waral Ablaye Gningue moom kër gi nekk fekk waa këram Papa Gningue ak ay rakkaam dëkk fekk yaayam ba yaayam dee Ablaye Gningue dee ñu miraas kër gi fukki at ak ñetta du luyee seen luyaas ñoom doom bàyyi du luyee ba mu neex leen ñu xëy suba ne dañuy jaay kër gi bi ñuy jaayee kër gi Papa Gningue ne man jaayuma sama wàll kuy jaay na jaay maa samay rakk jaayuma ñoom ñu jaay jël seen xaalis dem xaalis seen wàll lañ war a jaay Papa Gningue jëlu wàllam ba léegi amul dara ñu xëy suba tey dugal ka kaso ñaati weer juróom-ñetti weer 9 mois tëdd na ka kaso Papa Gningue te jotoo la ñoom dara génne nañ ko barka démb dañ ko génne rek ñëw nii si kër gi lii ñu def nii dañuy laaj lan la ñun moom la ñuy laaj ñu ngi woo nag Abdoulaye Matar Diop di woo Maty Sall di woo préfet
ak ministère yi nañ ñëw dimbali Papa Gningue mi Papa Gningue sonn na jaaxle na yor njabootam gi ñu tëj ko kaso wëlbatiku dugal ko si kër mu génn ñu tëj këram kër gaa ngi nii ku ne gis na coono bi ñu nekk tey ku ne gis na ko. léegi ñu jaay kër gi ñoom ñoo woo pour takk der yi nii. ñu jaay kër gi ñoo woo takk der yi kay xanaa ki ñu jaay kër gi woo takk der yi waaye ñun woo ñuy takk der ñun def xamuñu turam xamuñu ki ñu jaay kër gi ki ñu jaay kër gi ñoo xamuñu ki ñu jaay kër gi ba léegi xamaguñu ki ñu jaay kër gi waaye nag yàlla leen a fa doole nag yàlla moo am doole bu baax kenn amul doole yàlla rek am doole yàlla rek am doole nee nañ nag dañuy daaneel kër gi waaye yàlla mën a daaneel lépp yàlla ko mën a daaneel Ablaye Matar Diop bu jàppal ko bàyyi ko ndaxte maam ak Ablaye Gningue ñoo bokk nee na ma Birame Gningue sax Yoff ñu ngi koy woo Birame Gningue woo nañ ko sa Yoff na ñëw si famille Gningue na daanu nii ñoom la ñu daaneel na si ñëw rek ñun danoo yeewu dañ doon nelaw ñu yeeñu ñun ñëpp ñun fan la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee guleet ñu gis fi lii te ñii seen kër gii ku ko def lii du la jik ndax ñoom ñii si seen bopp lii lañ leen xamal mooy ñu dëkk fi juddoo fi yaroo fi màggee fi seen ndey liggéey fi ba dee moo ko fi génnee xale yu ndaw xamuñu dara ñi ngi nii mën a te xale yu góor yëpp yóbbu jël jigéen ñi ne ñu génn ci biti lii moom rafetul tey rafetul ëllëg waa Fann yëpp génn nañ kenn rafetalul lii te kontaanuñu nag ñu ngi taxaw ak ñoom ba muy sedda nag xale yaa ngi nii ci mbedd mi ñun ñëpp génn nañu waa Fann yi lii métti nañu torop waaw métti nañu torop waaw dañu xam ne nag ay jigéen lañ seen doole demeewul noonu moo tax mu demee nii mais ñun kontaanuñu ci waa Fann yëpp génn nañ ñi ngi nii taxaw waaw. mooy ñu jéem a woo rek le président Macky Sall mu jàpp ci lii parce que ñii ay jaboot lañu di woo nag Marème Faye Sall la première dame ndax gis nañu lu baax li muy def pour mu jàppale population bi ñii nga xam ne wax dëgg yàlla seen papa moomoon kër gi nekk fi mool la woon tey jii lépp lu fi yëngatu rek da ngay gis ne waa géej ñi mool yi dañuy ñëw wax dëgg yàlla waaw mu nekk loo xam ne dafa metti ci population bi ñëpp di ko dund mu metti lool ñuy ñaan nag bonne volonté yooyu ñu jàpp si di ñaan nag képp koo xam ne yor nga taraanga muy autorité muy maire de la commune muy personne bonne volonté yi nga xamee ne ñoo nekk ci commune bi ak ñi dëkkul sax ci commune bi sëriñ yëpp ñu ngi leen di ñaan lii nañ ci taxaw nañu jàppale njaboot gi te xamee ne lii dafa metti ñoo xamee ne ku ci nekk tey da ngaa yor sa njaboot ñu xëy suba def leen nii koñ bi depuis 4 heures du matin ba léegi kenn tëddul ci lal lii metti na lool ci ay njaboot. léegi considérablement lan moo xew. nee nañu jaay nañu mais bi ñu jaayee am na ñoo xamee ne ci li ñu wax parce que booy wax it da ngay wax li nga xam ci li ñu wax nee nañu dafa am moitié boo xamee ne ñoom ñoo signé seen ay doom baay beneen côté bi ñoom nangu ñu signé ñu jëluñu xaalis. donc problème de miraas. waaw problème mu miraas la comme nag miraas la te ñëpp a ko bokk vraiment waroon nañu xool naka lañ koy doxale en famille te bañoon a jaay bu ñuy wax sax ñu wax ñu fi dëkk ne leen na temps la ñu soxla nañ bu ngeen di jënd ngeen teggi leen ñu jox leen seen xaalis ñu dem moo gënoon a rafet parce que lii